di sangu di xeen déodorant am hygiène de vie bu normal di nelaw tal leen seen bopp ngir yàlla ay waay ku la daan sangul sa taar la bëgg a génne ci yi ngeen ne dool seen bopp day gën a métti de te wóor na yàlla li ma leen di wax ni conseil d'ami la bu leen ko jàppee sax ay wax ni kese li ma leen wax nag bañ leen ko jël ngeen xool nee ngeen du ngeen tal seen bopp bañ leen tal seen bopp ngeen seet dootu leen ko dooleeti le temps passe ñëpp a ngi màgget te ba léegi xamaguñ sax fu ñu jëm c'est quoi le projet li ma gis nii bu dañu gisuma leen maaw de moom tëngi laa jubal moom mais ñi ñu si des moom des fois doo sax xam lu gars yi bëgg daluñu lekk naanuñu sangu amuñu hygiène de vie